dem jàngi dem ñëwaat pour des problèmes personnels ma ubbi boutique ñu dajj ma sàcc ma déggule ma pipe moo sama boutique ñu dajj ko sàcc ko jël fa samay tissu 2016 loolu moom mu yóbbu woon Dubaï dama dem leb SGBS cay bor boobu tamit am na lu ci desoon sama xel bi dem génnoon na ca yow kii lii la àddina di wax wuy ba pour vous dire à l'époque Birane Ndour moo ma signé parce que prêt bu ñu la koy defal dañ lay bindal këyit ma dem ci Birane mu bindal ma Ndiaga Ndour moo ma ne il s'appelle Omar Dubaï Omar la nekk mu ngi tudd Omar bés bu féexee dama koy dugal ci live bi parce que téléphone bi may waxee nii ci la nekk Omar ne ma Birane Ndiaga Ndour ne ma bul dem hôtel parce que commerce la ñu may ma billet ñu ne ma demal nga jënd say bagage ci laa commencé ñëw ndax couture ci laa demee jënd samay bagage Dubaï te boobu nag ci laa gëj sax Dubaï man Dubaï xaw ma fa sax lu bari deew ma fa restaurant deew ma fa fenn je suis même pas sortie moo tax yu photo yu bëri benn yoon peut-être la ma Omar génne ñu génne nii vite fait tàngaay gu metti dañu rey parce que juillet laa demoon je pense moo tax j'ai pas eu beaucoup de photos sax ci marché balaa dugg di wane ay tissus di ko jaay à l'époque je sais pas si mes anciennes clientes sont là lii dafa baax ngeen xam ko ñu xam ni topp leen n'importe qui wala c'est pas n'importe qui mooy ñëw toog di wax ak yéen bi ma demee jënd pourtant bi ma yegsee bu coow yi commencé mais wax nañ lu nekk compte boobu noonu di diaboliser moo tax lu mu leen wax ci Ousmane Sonko day fen ay jigéenu journaliste ñoo nekk ci ginnaaw ay xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen fay des personnes très intelligentes parce que boo gisee des fois nu ñuy bindee ak nu ñuy naxee nga xam ni ñii dañuy kaf dañuy waxantu moo tax lu ñu leen wax ci Sonko du dëgg mais li ma jaaxal un compte boobu naka la mën a amee ay image yoo xam ne ñi nekk ak monsieur Sonko ñoo ko am ci oto bi kilifa noo koy jàppee naan yaa ngi koy photo yaa ngi koy filmer di ko paasante compte boo xam ne ñu ne kan moo ko moom léegi nag yow nga foo ne yow boo ma yàqee man dina ma saf mais defal vidéo da ngay def vidéo man xaw ma sax kan la fàtte naa tur bi da ngay def vidéo ma xam yow yaay kan barki Cheikhul Khadim boo ma génnelee benn preuve man ma bàyyi live ba 2024 boo leen bëggee ma noppi génneel leen ma ko rek yéen bref ma jékki-jékki dégg ma dem France ñëw balaa ma kaa fàtte Yolande bu nekkee mën naa la jël téléphone mais chérie Yolande mu ngi nii su ma koy décroché muy dem Yolande chérie est-ce que duñu wootante téléphone ma mën la jël parce que xam nga temps yi jigéen ñi laa bëgg ñu xam combat bi lan la yombul mais jigéen ñi ci boppam laa bëgg ñu taxawee ci kanam wax naa ko démb te monsieur Sonko buñ seetaan dañ ko wax na ko Queen Biz est là ñu koy jaajëfal bu ñu paree ci loolu déglu leen de c'est très important li ma leen di wax parce que musuma leeral mais dafa am importance ma toog dem ñëw fekk maa ngi woon France ma jékki-jékki rek ndaak yuusu xaw ma lan sama copain ma woo allo ma tiit parce que mun ma mais attends mais pourquoi tu mais arrête mu ñàkkal ko fayda ma féex ma ne ko mais nag je vais comme porté woon naa plainte fekk bàyyi woon naa TFM ma patamee li ma doon def ñëwaat jëlaat sama place xam nga lu tax ma ñëwaat parce que dama ñëw parce que am na ñoo xamante ne j'en suis sûre que fa nañ nekkoon ñoom ñoo ko wax mënuma xam kan la nag mais véhiculé boobu daf maa metti parce que Youssou sama papa la Tata Ngone di sama yaay Ndiaga di sama papa Seynabou di sama mag man su ma bëggoon man du Youssou moo may bëgg man su ma ko bëggoon xoolal damay ñëw sëy bi mu neex man su ma ko bëggoon laa wax ndax damaa jongoma mën a togg mën a ligganti te yaay fàllaa damaa bëgg wax ji clair Aïda nag di sama mag moo tax ñu defoon benn photo mu taf ma ci dënnam ñu ne Ndaga ngi dëkk ci kër góor gi dafa xeex ak Aïda machin tout ça Aïda sama mag la mais man jigéen man dinaa toog gi seetaan man yow tamit man may pël am deretu pël di tooroodo man dinaa toog man ay nit di xanaa danga may dañuy lekkante kay mais du ma ku may dóor man ku ma dóorul di ma dóor nga xamante ne man damaa xeex bañ dàq ma école waa Saint-Michel anañu waa Al-Zahra man ku dul Baye Fall du ma la bëgg man du ma bëgg nit pour bëggantu man da ngay nekk Baye Fall xoolal simple am dignité nga mën maa téye man du ay como ñoo may téye te man bëgguma sax ku siiw parce que mënumaa siiw de bëgg ku siiw te Aïda c'est une grande sœur à moi bañ nag coow ji avant encensé woon parce que su ma xamoon ne ci groupe kaay nañ ko waxee
parce que dem naa ba dugg ci groupe kaay yi te laa xam ne dëkk bi toj na. J'ai vu des copines là-bas, j'ai vu des gens de ma famille, j'ai vu des avocats ay banques mais j'étais choquée, il y avait tout le Sénégal te pourtant bu ñu leen jàppee porter plainte dew ma plainte leen parce que dama leen xaw a yërëm. dew ma sax parce que dama leen yërëm du ma dem nit ki ñu jàpp ko may encensé. C'est juste pour vous dire tout ce que j'ai vécu. Mais j'ai une famille très forte te man tamit j'ai un mental très fort. Mais il est temps que les gens arrêtent de penser que ñenn ñi ay bimbo lañu. gis nga bimbo yi boo leen ko bëggee da ngeen di seet non loin de chez vous même dans votre chez vous là ngeen xool leen ko ñu ngi foofu. fii seen ay morom nekku fi fii ñi ngeen di yàq nekku fi man tey fu ma neex laay dem week-end fu ma neex ndax le tourisme local dafa war a dox. mais c'est bien beau aujourd'hui oui ndax day gën a diw ndax day gën a diw yenn kaña yi ñëw di leen gëm mais faut arrêter lu ñu leen wax ngeen gëm ko. parce que si vous êtes cette jeunesse là vous aurez un gouvernement qui va vous mépriser. man nit ñu baax lay àndal samay tonton dañoo jullite baax boo xawee def nii sax wala nga am copine bu def nii duñ la sax nawloo man suñu waa kër noonu nañ mel. man xarit boo xawee nooy sax wala xaw a yomb wala dama lay bàyyi du ñu mën a nekk parce que damaa bëgg ko am fulla. dama demoon añi teeru bi ak sama benn copine Émilie bu koy sax tudd. Émilie elle est très joviale boo ko gisee day tëb di dal dafa neex Émilie. ma waroon liggéey ak benn architecte mu am benn waay mu ñëw fayal ñu añ dama bañ. ma ne ko non serveur bi ñëw dama ko naroon boole mais Émilie moo ma ne ngir yàlla baal ko parce qu'il a insisté pour que ñu jël xaalisu waa ji ma bañ. et pourtant c'est avec plaisir les femmes bu ñu toogee góor mën a fay avec élégance mais ok mais da ko fay ne non nañ ñëw ñu fay la ñu ñëw rejoindre ñu ma ne mais voilà le Sénégal il ne nous connaît pas on est bien joli on travaille mu ne non nañ ko ñëw rejoindre quelle insulte. C'était avec monsieur Samba bi mu demee mooy architecte bi ñu doon liggéey ci benn projet man Émilie dem mu am beneen waay bu nekk ci ginnaaw jékki-jékki rek ñëw ça va Ndak parce que je l'ai connu avant ñu toog waxtaan rek mu dugg ma ne ko déet excusez-moi mais bul toog ma ne ko bul toog non ma ne ko non on attend des gens dama ko ne sax j'attends mon copain s'il vous plaît gaawal dem balaa mu la fi fekk parce que bëgguma woon sax mu rus waa ji taxaw xamul nu muy génnee ma naxanteeg moom ba mu dem ma ne Mili mu naa ma ne ko bàyyi ma woo tonton du ngi nii taxaw du dëgg ma woo ko ne ko du gaawal parce que fi ñu nekk nii on peut même pas se concentrer ñu jógee foofu dem yeggali ci kaw. comprendre ngeen c'est juste pour vous expliquer que ki ngeen di gis muy liggéey wala machin c'est pas parce que da ngeen ñu miin ci télé bi plus de 20 ans qu'on est dans la même école ou qu'on est dans la même cour de récréation et même si on l'était on n'est pas dans la même classe ku nekk na yem sa place. man maa ñeme ànd ak monsieur Sonko te ragal du ànd ak moom. ragal du ànd ak moom parce que dinañ lay yàq en longueur de journée mais yàq leen man dama ragal loolu li tax ma leen koy nettali xam ngeen pour lan la pour ngeen xam man maay kan. bi ñu jógee ci kaawu Youssou noonu Aïda ma jékki-jékki rek ñu ne bon Yolande je vais l'appeler quand même avant ñu yeggale ma jékki-jékki ñu ne ñëwuma xam te laa ñëwee Aïda di sama mag bu baax mësta am mais mësuma ko wax. Parce que ça sert à rien d'expliquer. Mais maintenant, je suis dans la politique à côté d'un homme détesté au Sénégal par un groupe de personnes. Quand il est temps ñu leeral ñu xam man maay kan. bu loolu weesoo man nekk sama ay xarit ñuy jubilé sama groupe de xarit ñi ma nekkaloon sama koo xam ne dama ko bàyyile sama bopp muy sama lépp di sama nit mënuma ko fi tudd nag. jabaram di sama lépp ci àddina parce que daf may nabbee man damay nabbee ay nit ku ma gis boot la roganti la mais moom jabaram daf may nabbee daf ma bébé muy sama baay ma am samay càmmiñ yoo xam ne musuma xalaat ay nit dinañ baax ci sincère noonu. ma nekkoon nag sama groupe de xarit ma xëy rek mooy anniversaire u mars ba bi ma defoon bi at bi ñëwee avant may feebar noonu rek ñu ne Ndak vue à xaw ma fanati la. sa kii nag Ngaparu Ndak vue à Ngaparu avec monsieur Sonko ci laa ne allahu akbar ma ne kon Sonko luñ ko waxal ay fen la man xalaatuma sama bopp de man moom laa xalaat. déjà vous êtes tellement bêtes yéen Sonko naka lay jógee ci coow beneen ngeen koy naan parce que da ngeen bëgg Sonko dafa bëgg jigéen mais ma ne la ngeen baal ma seen papa yi ñeent jabar nañ am
góoru Sénégal minimum dinañ takk ñett yi day leer